dañ lay ray ray bu ñaaw ndax katan gi ñu amon waaw dang koy xol legi ci américain yi leen yalla defal tabarakallah e bu dey ci walu tabax man neen ci lu ne bu dey force bi leen yalla jox itam man neen ci lu ne ñoñu nitu yonent yalla hudiya misal leen ci ñom yalla ne atabununa bi kulli ri'in ayatan ta'bathun وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعوني واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون لهوت نلن يندي يالا جوخ نلن خيوال واي نون كوي فوي راغال لن سين بوروم تا توبما deglu len ma ndax deglu bi ngeen may deglu mo nek sen jammi bir ak sen jammi biti ragal len yalla mi nga xamne amadakum bima ta'malun bima ta'lamun yalla mi nga xamne mo len teub lo xamne xam ngeen ko xam bu wer ndax amadakum bi ana amin yalla mo len jox alal ju bari wa banina mu jox len ay dom wa jannatin mu jox len ay jardin wa uyunin mu jox len itam ay dexe ki sewnde mu melni xewal gi yalla defalon wa keuru hudiya taxon na ñu fokk ni ñu gën ci nit ñi taxon na ñu fokk ni kenn melul ni ñom lolu jur ci ñom ak mbewte ak rewane nangu ñu deglu hud ci dara lumu wax rek muy ngelaw naw ci kaw jawu ji motax ñu ne so gisé nit ku am ba paré bew so dé jël exemple ci boko dé war nang ko war ci nitu yonent yalla hutiya waaw amna ben way bo xamné fekk ay borom alal ñu tok mu ne len yeen di tabnuna ma la taskunun wa tajma'una ma la ta'kulun وتكاثرتم حتى زرتم المقابر من بروم علال بو گمول يالا بروم علال بو بيو نيت جي كولاي ام داي تابخ لوم دول دكي داي داجالي لوم مانتا ليك داي اپلانت تي علال با خاي دوغ بامل واو تي لولو مو دالون وا كير غوتيا تبنونا يانغي تابخ مالا تسكنونا لو خامني نوجين كو دكي wa baramalal yi fi ñu fi mi non yeb te ñu genn tay aduna sen tabax ya ñeneena fa dekk ñom dekkuñu fa waaw lañu am ci njabot sax xajuñu fa waaw manam mënuñu ko jéxal waaw kon tabax bi limuy reey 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 yeb bu dé château la ben nek nga ci am nek ba lamuy reey reey yeb ben lal nga ci am lal ba lamuy reey reey yeb ben barap rek nga cey occuper te bo guddi joté buñu fayé lampe bi sa bop rek ngay dajj waaw kon nak boy dajalé na nek lu lew waaw bu lewé itam nang ci jaamu yalla waaw motax mo ne kon tab nonu yene ngi tabax mala taskununa lu ngeen dul dekké wa tajma'una yene ngi dajalé mala ta'kuluna lu ngeen mën ta lek waaw is mu ne ngi gis ko xamne la mo am ci alal mu nu ko lek bu mu jeex waaw waye laalal jadi bari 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 yep nga xamne mën na ci dundu temiri at dalal jadu yeungatu waaw nay na ca genné deureum saraxé ko motax yalla ne kuñu fegal nay jégué nga ak taxé kon ak na ab nay sori na taxé motax muni watakathartum hatta zurtumul maqabir yene ngi eppalante ala rek waye eppalante bobu ci ngeen di nek ba xey rek de bet len dugal len bamel waw yalla wax nako ci alquran alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir motax yenenti yalla hu ta'alihi salam jakarlo nak kilifa ya nga xamanteni mo
modi kilifa xet wi ñu ko yoni di sang ya wante kaddu yi muy nango ci ñom de kaddu yi ñu cible lutax ndax da ngay fenn mo upp ci li ñukoy wax ni ngay wax du deug mo upp ci li ñukoy wax wussel fi dof nga mo upp ci li ñukoy wax wante borom bi subhanahu wa ta'ala neena lol lepp nuh ankese nako ci muñ ak degeerlo itam ngëm geek tawhid gi nek ci mom yalla neena deglul aw nitam liñ ko don wax dañ ko don wax nan ko yahudu ma ji'tana bi bayyina wama nahnu bi tariki alihatina an qawlik wama nahnu laka bi mu'minin in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu qala inni ushhidu allaha wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikun neena nitam ñu ko don wax nan ko yow dal sa wax ji amul ben argument te itam li ngay wax du tax mukk ñu bayyi suñu xërem yi sa wax ji du tax ñu bayyi suñu xërem yi te itam duñu la gëm ba mukk yow dal dañu fokk ne suñu yalla yi ngay fonto ño la japp ba nga dof demal faju ji yow mi kat war ne na neppal waaw waye hoot wax na len ne len ma ngi sédélo yalla té na ngeen ma sédéné da ngeen ma ngi len di sédélo yenitam né man dé dañ na ci bokalé gi ngeen nekké mo melni yenent yalla hoot top na len ngir yéne len rek jammi ngëm ngir itam soril len ayu bokalé munelen yeen xërem yi ngeen top diko jam soow mi ngeen len di tour ci rek soow bi ngeen len di tour bu ca am weñ bu ca weñ ñewé ciof ca ben pep naw ak mom xërem bi du ko mëna nangu ci mom xërem bo xamné weñ ya ko tak mënu leena dakk la weñ yi di jël ci ñoom mënu ko nangu wat yene len tane yene ñi nga xamanteni yene ne ngeen yene jaamu xërem yoyu yene tane seeni sang yene tane seen yalla yi motax yalla ne kon da'ufa at-talib wal matlub sirign bi sirign bu doye di talib bu doye di lay am waye talib bu doye di itam sirign bu doye di lay am kon nak sirign bi doye dina talib bi doye dina sirign bi modi xërem bi talibé bi modi mushrik bi nga xamanteni mo sukku ci xërem bi diko wax soxlam motax yalla ni innal ladina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban wa law ijtama'u la wa in yaslubhumu dhubabu shay'an la yastanqidhunahu la yastanqidhuhu minhu da'afa at-talibu wal matlub motax wa min 'ajabin annahum يمعنون في الغي والضلال فينسبون لآلهتهم وهي الأحجار الصماء أنها قد أصابت هودا واعترته بالسوء فأخرجته عن الوعي الصحيح والإدراك السليم وقد ضلوا بذلك ضلالا بعيدا واتبعوا كل شيطان مريد ينيننا فترلو جينا خمني يفري فترلو ننكو تشيك تانكوتي أكوكم بيو ba tax ñuy askanale seen yalla yoy nga xamne ay xeer lañu xeer yu tex duñu degg te duñu lor te duñu jariñ ñuy wax naan seen xeer yoy ñoo lor hoot ba tax mu ñak sago ba nekup dof lolu de ñiko wax ci cyankute lañu nek ñiko wax itam dañoo top sheytane bu fetterlu wanti bo gisé ni ñom mënu ñu dégg dëgg gogou amuñu chance tatane ko ci seen xol mu def ci ñom ngëm mo dina seen xol mo febar lool la imam busairi wayne
فقد تنكر العين ضوء الشمس من رمد من رمد ويشتكي الفم طعم الماء من سقم امام بصيري نينا بت بو واننتي نينا منا واخ ني جانت بي ليرول نينا نيتام جيمين بو فيبره منا واخ ني نيام وي نيهول ني كون نا نجوب جي هوت يور li tax mu koy wax ci lamine wu fassa diko wax ci yar ak teggine diko wax ci ñewante ak ak mbax guma seuk ñi muy waxal nanguñu ko deg dafa fekk ne boba seeni xol mo febar nax seeni xol dafa waw comme xéer motax ñu ni ñoom yeefer yoyu continue nañu diko wax wax ju ñaaw ba lañ ko mujjé wax modi dañ ne ko sawa'un 'alaina aw 'ad am lam takun min al-wa'idin in hadha illa khalqul awwal mo xam ya ngi war wala waru loñu ñun dal duñu la gëm mukk nax yow dal dafa melni le bu mag ñu jëk ñu rek nga yor penc mo tok lepp ko fa keur go dug itam lepp ko fa ñun nak ragal la ci dara te kenn duñu mbugal nak waaw ndax borom katan lañu ci yaram borom katan lañu itam ci wërseuk motax yeenent yalla Hud alayhi salam continue na di len wo taxul mu tay wante nak ba mu deme ba nga xamanteni gis na ne wax deug yalla seeni xol wawna ci bokale ak ak mbon continue nonu di dox ci yoonu reer ak cyankute neena nak ci le sukkandiku nak mom yonent yalla hu ci yalla ñaan ko ne ko yalla dimbulima alquran neena hud waxna ne qala rabbin surni bima kadhabuni yalla ma ngi lay ñaan nga dimbulima ci weddi gi nga xamanteni sama nit weddi nañu mako lam ci nam mo di ne kum duñu ay nit ñu bax jele len fi yalla daadi nangu ñaanam motax mu ne len amma qalilin la yusbihanna nadimin mune dotul yagati dañu reccu li ñu nekk ci ngon motax ñu ni wa kana hadha indaran ajilan min al-alim al-qadir bi anna al-adab alladhi lam yatawaqa'uhu wa talama sa'jalu bihi dhannina annahu mujarrad tahdid kana hadha indaran ajilan bi anna hadha al-adab قد قرب أوانه بما أعده الله لهم من شر وبلاء يرونه رأي العين فيندمون حيث لا يجيهم الندم ولا يملكون كشف الضر عنهم ولا تحويلا نيني نيوم دي دون نانو غاوتو نان هود سو فكنتني مبوغل ميغي واخ دغ لا نيو غاو wante yalla neena yagatul danen ci tek seen beut danen ci tek seen beut te bu boba itam reccu dana wess te itam duñu am ku len meuna dimbali ba teggel len loru mbugal mom motax ñu ni deug ga ñewna gannaaw sigi neen ga demna ndax yalla fasiyena wacc mbugalam ci xet wi nga xamanteni ño degi raat te yalla yoni won ci ñom yonent bu baax bi di yonent yalla hoot motax yalla ni fa anjaynahu walladheena ma'ahu bi rahmatin minna wa qata'na dabira alladheena kadhabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin yalla neena mbugal mi dana ko wacce wante suma ko wacce dana ci fuddi ndigu gañ yi nga xamanteni weddi nañu samay tektali doole
te gëmuñu ko wanti itam dana mussal ñi nga xamanteni gëm nañu ma nanguna ne man ma yalla te benen yalla amul budul man min itam li nga xamanteni mo ñëkk feñ ci mbugal mi yalla nara wacce ci ñoom mo dina yalla xagn leen taw ñetti at gisunu taw waaw kana awwal ma btada'ahum min al'adab an mana'a anhum al-matar thalathata a'wam hatta ajhadahum al-amr wa usibu bi qahtin shadid wa kanu yatatalla'una ila as-sama'i kull sabah mini yalla lim len jikan nato modi xagn len taw ñetti at ñu nek ci bekor suba bu jot ngon gu jot ñu genn di xol asaman fi yaakar ne yalla dana xey wacce taw deke bobu tabarkal yalla ngi wajjal mbugal mi motax ñu ne nonu ñu doon fuglo xini waxtu wu ne ca lañu waxtaan nak ne li fi ses dal modi nanu dem ca kaaba ga ca makka buñu fa ñaané yalla dana leen may taw ñu yebal ben delegation ñu dem fofu ci seen xërem ya di fa ñaané taw ndax makka ca kaaba ga barab la bo xamné yonenti yépp ko xamone ndax neeg bu tedd ba fa nek e nit ñi nak daan leen fa deetmal di fa dem donte seeni diine wuté na waaw ki day ñew gëm xërem ki ñew gëm leneen waaw daan nañu ñew ci kaaba ga bañu fa démé nak ñaan wax na ni yalla indina ben xiin waye xiin wowo nak ñom doon nañ ko sentu fokk ne tabarakallah xiinu yermande la ndax nox la fess dal ndike xiin wa ngelaw la waan ak safara motax yalla wax ci alquran ni falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa mas'ajaltum bi rihun fiha 'adabun alim tudammiru kull shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum kadhalika najdi alqawma almujrimin ñuni xin wu nga xamanteni yalla yabal nako te mu and ak ngelaw lolu nga xamanteni mo nara alak wa dekk bi waxna nu ne mu ngi commencer ci bisu aljuma yarante nañu ci am ñu wax ne dedet ci bisu alarba la commencer ndax ngir mi def na ci ñoom juroom ñaari guddi ak juroom ñetti fan motax yalla ne ñoom buñu seené xiin wa nena dañu rafetone njortu ci ne taw la buy wacc yalla ne du taw de rihun fiha adabun alim ngelaw la lo xamne mbugal mu tar mo ca nek ngelaw lo xamne tudammiru kull shay'in bi amri rabbiha da fay fagagal lepp ci ndigalu boroma ngelaw lo xamne day buddi garab ak lu garab reey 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 ngelaw lo xamne day danil chateau ak lu tabax ba reey reey lu fondement ba gudd gudd lu mu xot xot waaw tu damiru kull shay'in bi amri rabbiha waaw yalla nak waxna ci benen aya ne ba demé ci suratul haqa yalla ne wa amma aadun fa uhliku bi rihin sarsarin aatiya سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية برمبي سبحانه وتعالى لنا خيت يبري يبلنا تنيوم أيونت نيوات دماء لك لن واي فصوم بمي ألقي ووتنا ندخ خيت وي digi raat mang len alage ngelaw lu sedd ngelaw lu am gaf ngelaw lo xamne daf doon yekeuti nit ni di len tay ci mir yi di den dor ci garab yi ni tas waw ngelaw lo xamne bi mu ñeeki ñew nit yi dañu daw dug ci bir neeg yi teju ngelaw li dajj buntu bi dajji fenêtre bi fekk la ci neeg bu jël la ci doole jo xamni upp na doolay gaynde ñëlor go xif tay la ci mir wala mu door la ci garab sa yaram wa mok rumux waaw loolu la ngelaw li doon def nit ñi yalla nak neena ngelaw loolu mako tagat ci ñoom djurom ñaari guddii ak djurom ñetti fan yalla neena ngelaw lolu namu def nit ñi jeegina dayo ndax mujjina ñom ñepp dañu neurmelu melni ay ekku tandarma yu nga xamanteni dañu vide bir ba dara neeku ci yalla neena xet wowo ma len alege nonu fa hal tara lahum min baqiya ndax gisati nga ko def ci ñom mu melni yonent yalla hud suriye yi wax ne ne bi nga xamanteni mugal mi ñew na mom yalla daf ko mussel ñi dañu wax ne dafa joge ci dekk ba ñi ni dedet mo nga fa wante yalla dal moko mussel mok ñiko gemon motax yadh amur ruwat annahu dan irtahala huwa wa man ma'ahu min almu'minin ba'da an-nakbati allati halat biqawmihi min al-kafirin min ardi'at ila hadramaut wante neenen bi mu joge mom yonent yalla hud amna ñu ne ci souriyen yi ni dafa joge ci seen dekk bobu jëm ci dekk buñu wax Hadramaut wax ne ni fofu la bamélam nek wax ne ni itam ñu ko sul ci benn xur wuñuy wax Wadi Barhut ci benn ten buñuy wax manam ci Wadi Barhut mu ngi nek ci benn ten bo xamanteni ñu koy wax Bi'ru Barhut mu ngi nek Hadramaut wax na ni ten bobu ndox mu ñuul mo fa nek ndox mo xamni dafa nepp waaw xeyn lol xet gu naxari neena amna itam ay yuuxu yo xamni danay bawo ci ten wi yuuxu yo xamni neexul ci deg neena itam xet ga fay bawo neexul nit ñi dañu wax ne teen bobu yalla fay mbugal ruuhu yefer yi ak nit ñu bon ñi fofu manam wax ne nit ku bon ku genn aduna malaaka yi dañuy jël sa ruuh yobbu ko ci teen bobu nak mu ngi tuddu Bi'ru Barhut mu ngi nek ci Hadramaut neenen xat ga neexul baat yeñ ci deg neexul ci nopp tenen nenen itam ndokh ma ndokh mu ñul la waaw nenen yonent yalla hud nak ñu ko sul ci xur woow ay waxu ñu ne mu ngi ci bir ten ba manam ci barab bobu len ko denc mu melni kon amna sax ci ay touriste yo xamne wax na nu ne dem neen ba gis barab bobu ba wax ne fofu dafa am volcan bu yagg bu fa takkon ba ray ñu dekkewon ci wetu volcan bobule waye
alquran mom limu wax modini mom dal yabalna ngelaw lo xamni tagat nako ci wa keur uhud ya jurom ñaari guddi ak jurom ñetti fan ngelaw lolou nak ngelaw lu bon la lo xamanteni mo alak wa dekk ba mu melni kon wa min khilali qissati hud alayhi salam نتراء أمامنا العبر والعظات لتضيء لنا الطريق إلى الخير والسعادة كون من نجيس ركي إسوارو يننتي اللهود أكلمي غات غات من ننتي وارو جليتي إتم أي لسون يو خمني من ننو ليرال اليونوي بنيو منتقو تييو منتقو إتم تيونو تخي Allahu su yalla de netli histoire yi dafa am rek lum ci bëgg jàngalé nax nit lég lég am amam tax mu bew xéewal yu ko yalla défal tax mu bew té xéewal gi wa kër hut amon amna tay ay réew yu ko yalla défal fokk nañu né mukk duñu xey daanu yalla waccé mbugal ci ñoom aha kay sa buñu faté seni nop baña déglu ndaw yi nga xamanteni ñom la yalla yebal ci ñom yalla dana xey bettelen musiba bo xamanteni dana dem ba aduna dana len faté ñu dem bëgg na yees ñep motax yalla ne fa hal tara lahum min baqiya ndax ñi gisati nga fi kenn ñep denum kon tabarakallah mbokki lolu modi histoireu yonent yalla hud alayhi salam modi histoire bu nga xamne tabarakallah alquran mom moko netali ni melni ñuy def ci ne waxtu yu jeexna isne ne waxtane nañu ñaari yonent yu mag modi sayyiduna nuh alayhi salam ñu ci joge ñu waxtane benen yonent bu ñuy wax yonent yalla hud tay nak ñu bëgg waxtane yonent yalla salih te sénégalais yi gën ko min ci saliw waaw ku tuddu saliw rek sa ciosanu tour deug deug modi salih mu melni yonent yalla hud mom la yalla netli suwaram ndax dañu wax ni alquran ñaari bu tuddé giraad té modi gir gi mu yoni won hout su ca noppé rek gir sa mout la ci tek modi gir gi mu yoni salih so démé ci suratul najm wala ci suratul qamar borom bi subhanahu wa ta'ala gannaaw ba mu netlé suratul nuh ba mu netlé histoireul nuh ba noppi daf ci tek histoireul Hud mudi giraad munikadhabat aadun fa kayfa kana adhabi wan nuzur inna arsalna alayhim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir fa kayfa kana adhabi wan nuzur yisnikon ci walu teunk iswaru giraat fañu mujju modine yalla daf len alak gannaaw bañu wedde hout tay nak alquran fasiyena netli iswaru gir samut gir la nga xamne dañu amon katan gi giraat amon giraat dañu nekkon ay nit ñu deugër ci bind nit ñu wër ba paré nak yalla jox leen ay xéewal yuy bawaan mo taxoon ñu mujjon sax daan tabax di fo yalla ne atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'bathun
وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون واذا بطشتم بطشتم جبارين مملني كاتن غوغو ني امون نيوم وا كير هود نانيني تام وا كير سموت وا كير صالح امون نانكو مودغير سموت bo gisé nak ñu tuddé len ngir samout dañ né ciosanu tour wi modiné sen ndox dafa néwon ndax athamat huwa alma'ul qalil modi ndox mu néw ñu né ngir samout moy ngir gi nga xamné sen ndox bari wul won mu melni yonent bi ñu yoni won ci ñom modi salih ubayd ibn asif moko jur ibn mashikh ابن عبيد بن حاضر ابن الثمود وينتهي نسبه الى سامي بن نوح عليه السلام ني صالح مي سو توبي اسكنم مونغي دايتالو شي يونت يالا نوح نشا صالح عليه السلام في قبيله الثمود وهي القبيله التي سميت باسم الجد الاكبر لهم وهو الجد الخامس لصالح يونت يالا صالح مغي جودو سي غير غي ني واخ ثمود مودي غير غيغا خامتيني دنج لينا تودي دنج لينا تودي سين مام بغنا ماك واو